ayaa latif ayaa latif ayaa latif waaw ayaa latif waaw ah ayaa latif ayaa latif ay waay ndeysaan ay waay yow mu baax ay waay waxin bu daw yaram waaw waaw ayaa latif kalimatu tarahum la kii yàlla da koy nangu sukk ci kanam yàlla xam nga nit ko taxaw ne la ay waay may ma waay ay waay sa doom toog rek sa doom ay waay papa jëmale ma waay mais sëñ bi loolu seet ay waay Sénégal ne leen ayaa latif waaw waay ayaa latif ay waay ayaa latif lay ndeysaan ayaa latif ayaa latifu yaa karimu yaa jalilu amil jamiana bi lutfikal jamil dégg nga loolu ci sa ñewenti gi jëflanteel ak ñun yow yàlla ci bi lutfikal jamil ci sa ñewentu wu rafet gi maanaam yàlla del jëflanteeg ñun ci sa ñewenti gi la ilaha illallah bañ di jëflanteeg ñun ci sa maanaam del jëflanteeg ñun ndànk yow yàlla parce que ñun attanuñ dara ci Sëñ Tuubaa xanaa Sëñ Muntaxa li tax moo digle foofu waaw wa léegi nag wa kulluna ndeysaan qut li najaati wa falah amiin wa rafiqana li sawaabi wa salahi wafiqana li sawaab wa kulluna léegi nag ñun ñëpp yow yàlla waaw qut li najaati yal na nga womat mucc wal falahi ak jàmm waaw wa wafiqna yal na nga ñu dëppale yow yàlla ak sawaab lu jub wa salahi ak mbaax ndeysaan wal tuxrina bi fi'li ma ahbabta wal takfina an fi'li ma abxatta wala loolu ahbabta abxatta ndeysaan ndeysaan yàlla yal nag ñu xër ñuy def li nga bëgg waaw te nga womat ñu puus ñu ba dootuñ def loo bañ ndeysaan sëñ bi ñaan yu am solo ahbabta abxatta li yàlla bëgg ak li mbañ ak li mbañ nga ñu puus ñuy def li bëgg rek waaw te téye ñu ba duñ def lu mbañ